kenn du wayandoo fariyataake mari man turkuna mani garin yayi man kuma yando la wakana do kanyare chakuna nyalande bolbule te bulet bajare ngaw di mugi tijo yigala de jegum sawani wudi buruk jalele albreed mani man turkuna mani garin yayi bona yayi bona yano dira wakana do kanyare bunangi lingir alburi baye manga do biram penda mami ngene ni nako dele ngene jumbar khokhro mu jamme njaay lo bay ci naw to sa na ko de yimi ni biram yiri kumba de borom njaay la borom njaay la borom njaay borom njaay ku janni de borom njaay la ni kule njaay jaade la tamu burum jale yo ni yando dira wakana do kanyare mangolo ba mangolo ngolo ngadi sabunde la baax yaay baax baay baax ya nandu tunu la ñaan abdoulaye bouna buro sa baay ngi ngir alburi baay manga do biram tenda mami gene nen ne ko deg nen jum war ko rombu jamme njaay lo bay ci gina so sana ko de ya ci buna bayam burla bayam burla bayam bur Allah sambo buru njaay mayando la kana do kanyare ya dage mayando la kana do kanyare jemuni dingi bekiden dingi tire ni de baax yaay baax bay baax yaat nan no sunu la ñaaw yow ndela man ndela ma du lay ndegu faat tiri binta balab dorobe dorobe jayul gor wu lay bodo dorole wale ko yeng jodul dem ci fatnera ya la jumuri dum banne ñaaw ci mu ko ñaaw indela ndela yaay faatu ndela yaay faatu ndela kuma yer noti dila waxtane do fa ñaaw robe mbañ gene yuzumin gamba bol me yuzumin gamba bol nga mel non nga mel nawet men gamba bol Aminata Roqeya Aminata Jortan Aminata Fatou Ndaw Taal Fatou ko sunu beyaat mu demba na jakku je jaxate ngoni gi fa ñu dul bato mo ci ya
fa ñaawe siyaare nga yónneen si bi ñëw di bégal njaboot bono bu wér wu soo ndimbal de moo ca làng ga da waxtaane doo fa ñaawe Moodu doomi Faatu Ndey Moodu doomi Faatu Ndey bono bu wér wu soo ndimbal de moo ca làng ga ima jooro bila waxtaane doo fa ñaawe joor yaade mati yaade joor yaade mo biige yaade